chaque jour ñu jàppante chaque jour jàppante ak jinne yi waaye dara ndax ñoo ngi ànd ak man léegi nag man lu ma bëggoon tey xale bu jigéen bi mu bëgg mu neex la yow jinne yow naqari la par force par la force da nga koy bàyyi neex la mu naqari léegi immédiatement gis nga xale bu jigéen bi. waaw du man kese maa koy topp rek. non su ma yoon nekkul ci loolu su ma lañee nekkul ci yow laa man wax maa ko bàyyee. loolu su ma yoon nekkul ci mais yow si sa bopp tey da nga koy bàyyi mu neex la nga ne dem ya waaw loolu du problème bi mais yow jinne bi yow mi ñu njëkk a jàpp da nga koy bàyyi ñu wax waxu kenn yow mi ñu njëkk a téye nag mooy chef bi kay. yow yaay chef yow bu ñu la jàppee ñeneen ñi day yomb ci ñun n'est-ce pas ah man daal xam nga maama. waaw daa am lu ma waxoon. maamam lan la waxoon maamam boobu sax gaañu na. maamam de lu mu la waxoon maamam bu góor. waaw kooku daa amoon bopp après daf may gis chaque jour. waaw après nag ma ne ko sa set bii. waaw gis nga moom bu mu juddoo. yaayam am na 5 ans amaatul beneen doom. yaayam am na 5 ans amaatul doom déedéet lu waral loolu man mii maa ko defoon. yow yaa ko defoon gis ngeen loolu jinne yi kon xam ngeen ne li ñu yàq dafa bari ci aduna bi man nag lii laay xeex ne nit ñi lii laa nekk taxaw guddi ak bëccëg di xeex di dimbali askan bi lii mooy sama mission ñii jaaxle ma leen di jàppale guddi ak bëccëg matin midi soir lii mooy sama objectif lii daal mooy sama mission lii mooy sama mission waaw mais man yow seen kër moom kan nga fa yàqal ñi fa yàqal bëri na wala sama papa gis nga magu kii faanal ni wax ma sama papa de beneen magam bu góor bi ñëw na tabaski rek am na lu ma yàq foofu de dama bëgg nga génne ko di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi xaaral ma xool déedéet amul xoolaat léegi man damaa sonn Mouhamadul Moustapha Jinna Muhammadu Mustafa Jinna attaqué Muhammadu Mustafa Jinna hot Muhammadu Mustafa Jinna Muhammadu Mustafa Muhammadu Iblis Muhammadu Mustafa Jinna Muhammadu Mustafa Jinna Muhammadu Mustafa attaqué frappé Muhammadu Mustafa Jinna attaqué frappé Muhammadu Iblis Muhammadu Mustafa frappé Muhammadu Mustafa waaw tàccu leen loolu waaye yàlla na ko waaye Thierno Moule Mass da nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi loxo yi bopp wala ma def waaw na la ko waaye di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi naa ko bàyyi leer na nañ. waaw bii nag asib la ñuy def mu seet papam mu ziar joxe addiya mu génne ji dem jërëjëf